jërëgën jëf mbokk yi taamu bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba dalee nag jàmm ci li gën a fës ci xibaaru ay bés bi ci dëkk bu sell bi ci Touba bokk na ca yooyeelee xibaar kàddu yi nga xam ne Serigne Abdoulaye Mbacke yàllaay buur di xalif Mamor Diarra yëkkati na ko jëmale ko njiitu réew mi président Macky Sall di fësal ne moom moomulee fayul naar bi xoromam ndax bi muy sàkku li nga xam ne moom moo di réew bu Sénégal ñëw na foofalee ca Mbacke Xewar juróom benn yoon te ba nëga ni ñi ngi sàkku mu dugal loxoom ci jumaay Mbacke Xewar di nga xam ne li ko tere egg toll na ci benn milliard yu tegal juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay millions daañu teewlu kàddu kilifa googule ci biir xibaar yi ni mu gën a yaatoo leen tam lu jëm ci wàllum résultat yi baccalauréat ci atum 2015 bi fii ci département bu Mbacké ayu bés bi ñu génn ci la daal di rot nag la ca gën a fës nag mooy ñu bëri ca candidat yi nga xam ne dañu doon wut boobule diplôme xaaj ba amuñu ko li daan ci ñambaas li nga xam ne mooy kàddu yi ay dëmboo ci mu yëkkati jëmale ko ci président Macky Sall di fësal ne moom Macky Sall moom lay sax amul benn yoon moyen def waxeet ci lu jëm ci mandat bi nga xam ne nii wax nañ dina ko wàññi ci juróomi at ndaxte taxaw na ci kanamu nawleem ci àdduna wërngal këpp wax ne dina wàññi mandat bi ci juróomi at moom ay dëmboo daañu ko teewlu ci biir xibaar na mu gën a yaatoo fekk Papa Diop moom itam doon gane si ñi nga xam ne ñoom ñoo di askanu Touba ak Mbacké di fi ubbiwaat li nga xam ne moom moo di permanence am potoxluwaal na yëkkati ay kàddu di fësal ne procès Hissène Habré daal la nga xam ne mën na ko caa jàngate mooy réew yi tugal yi ba nëga ni ñi ngi wëy di wàññ loxo yi réew yi Afrique yi mbokk yi yële ponk lañ fas yéenee faram-fàcc ci biir xibaar yi ak yeneen yu ni mel bu nees gis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi jërë ngeen jëf mbokk yi ci yaatalu ko xibaar yi lañu koy dooree ci kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Abdoulaye Mbacke yàllaay buuru yëkkati di xalifa bu Mamor Diarra ci ay bés bi ñu dëgmal ci lañ fas yéenee amal li nga xam ne moom moo di màggal gi ñuy fàttalikoo Serigne Mamor Diarra moomu di kenn ci mbokki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul moom Serigne Abdoulaye Mbacke yàllaay buuru nag yëkkati ay kàddu di fësal ne mën nañu daal Macky Sall fayut naar bi xoromam ndax laata muy falu ci bopp réew bu Sénégal ñëw na foofale ca Mbacke Xewar lu tolloo ko juróom benn yoon waaye boobu ba nëgën daal dégg na moom njiitu réew mi moom sëñ Abdoulaye Mbacke yàllaay buur fépp mu fay dugal loxoom ci këru diine yi di leen jàppale waaye dafa mel ne dafa fàtte ñi nga xam ne ñooy waa kër Mamor Diarra ndax jumaa ji nga xam ne sumb nañ ko foofale ca Mbacke Xewar li ko desee egg toll na ci benn milliard ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay millions yóbbante na ki nga xam ne moo di soxna Marième Faye Sall ba mu fa ñëwee waaye boobu ba nëgën ni àll gi ne seen ndaw njiitu réew mi yéegul yàbbi ca muy woote nag ki nga xam ne moo di njiitu réew mi ngir mu ñëw dugal loxoom ci joojule juma ñu teewlu ko. loolee nag dégg moo tax fii mu ne Macky Sall dara ump ko fii ndax kat ba muy wut fii la daa dikk dégg nga ko nii ngeen def la daa def daa wut toog ci photo fii ngeen def la daa def ma ànd ak moom di ko ñaanal ay yoon dikk na ko fii kookee nag defe naa ku ko ne képp ku ko ne sëñ Abdoulaye Mbacke xalifa Mamor Diarra borom saam boo ko waxee ma la xam naa ko bu baax a baax dana la ca tegale na la dem naa fa ba dut benn du ñaare kon nag yàlla dogal na léegi am na la bëggan lépp am na ko wala am na ci lu ma am bokk am na ci loo xam ne lii ak àggagu ca loolee nag lii mu sama bëgg-bëgg moo ci fekkee fu mu bëgg a yegg dina fa yegg bu neexee yàlla lam amagut te mébét ko am lépp dana ko am bu soobee yàlla kon nag na ma fay sama bor amel na ma bor ndax ci ña ko doon ñaanal ci laa bokk ña ko doon taxaw ci laa bokk ña ko doon jàppale dégg nga ci laa bokk kon nag man sama bëgg-bëgg lenn dong la jumaa ji na ma ci dimbale bu ko munta yegale itam na ci def loxoom bam sori loolu kon sama xol sedd dégg nga ko loolu yi laa bëgg ndax kat fi mu ne wax dëgg nag danaa ko wax ndax dégg naa ñu muy dimbale ñoo xam ni leer na ma leer yàlla ne maa leen ci gën a yeey ndax fi ma jaarum ñooñu jaaruñu fa ak moom déedéet kon nag man changé bu bëgg naa dégg nga ñi muy jàppale ak ñi muy dimbale naa ca bokk man nag yàlla dogal na ñaanuma ko oto ndax maa ngi oto dégg nga ñaanuma ko lu ma defare sama kër ak bopp déedéet jumaa ji dong laa ko ñaan mu jàppale ma duñ ci jeexal ci lañ daal di desandi ba nëgandi ca boobale bis sax ci la ki nga xam ne moom moo di député
Abdou Lahad Seck Sadaga nag daal di fay dem jox ko moom Serigne Abdoulaye Mbacke yàllaay bul toll ci fukki tonne ci ay ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum ciment bu ñu mën a defaree foofule ca jumaa ja moom Abdou Lahad Seck Sadaga di fësal ne ciment boobule ca këram la ko jëmale woon waaye bi mu déggee woote xalif bi nag daf ko daal di jël rek daal di koy dugal ci joojulee jumaa ngir daal di jàpp ci liggéey bi ñu teewlu ko. ñun nag sunu maam sunu baay Maam Mor Jaara mooy nijaayam ñu bokk ci kër gi. di taalibe ci kër gi di doom it ci kër gi yàlla dogal it ñuy jàppale président de la république ci Touba ak ci Mbacké wala ci département bi wala ci région bi wala ci Sénégal tey nag mu fekkoon président de la république dafay ñëwoon comme ni ñu ko sëriñ bi waxoon ay engagement ak jàppale kër gi jàppale gum ko bëgg a def ci jumaa ji loolu nag ñu nit ci suñu gis-gis ñu ne en tant que taalibe en tant que it nit koo xam ne nitu président de la république di xaritam muy sa mag ngay rakkam ñu jël 10 tonnes ciment pour tàmbalee ko liggéey boobu nga xam ne moom la président bëggoon ci jumaa ji dañoo tàmbali nag mais dañuy continuer fas nañ yéen ànd ak ñoom ci liggéey boobu fas nañ yéen it balaa yàgg président dana ci def li mu war a def. bu ñu jógee ci mbir moomu ne dañu daal di àddu jëmale ci li nga xam ne moo tukkee ci résultat baccalauréat atum 2015 mi ci réew bu Sénégal rawatina ci département bu Mbacké ci ayu bés bi la ñu génn ci la daal di rot fii ci Mbacké nag bëri woon na ay centre yu nga xam ne ci la candidat yi doon jongante li nga xam ne moom moo di diplôme boobule waaye li nga xam ne moo di centre ba ca gën a mag nekkee woon ca lycée bu Mbacké boole woon jury 879 ak 878 ñooñu la ñu ngay fësal ne daal résultat yi ñu doon am caat yi lu ñu génn doon na gën a baax résultat yi nga xam ne ni am nañ ko ci atum ren ji ñu bëree bëri ca candidat yi nga xam ne dañu doon wut boobulee diplôme xaaj ba boo ko jëlee amuñu li nga xam ne moom moo di diplôme boobulee dañu ci daal di teewlu ki nga xam ne moom moo di Omar Tidiane Ba ak ki nga xam ne moom moo di Alkali Badji ñoom ñaar ñooñu la ay président jury la ñu woon ñu teewlu leen. jury bi am na 372 candidats fukki candidats lañu gisul ñoom ñoo ñëwul am na si série bu ñuy wax série lettres mooy xale yi def lettres. Nombre inscrit nombre d'inscrits y en a 134 ñi ñëwul ñett lañ ñi admis ñoo xam ne admis nañ ñooñu fukk ak juróom ñeent lañ 19 ñi admissible moom ñeent fukk ak juróom benn boo jëlee série ñiy def bac arabe ñoom ñi inscrire ñu ngi toll ci 114 ñaari nit ñoo ñëwul ñi admis ñooñu admis nañ d'office ñu ngi toll ci fanweer ak benn ñi admissible ñu ngi toll ci ñeent fukk ak ñeent ok boo jëlee série S2 mooy ñi def science nombre inscrit c'est 125 ñi ñëwul juróom lañ ñi nga xam ne admis nañ ñooñu ñoom duñu ñëwati admis nañ am nañ seen bac ñooñu ñaar fukk ak juróom lañ ñi war a ñëwaat jongante waat ñoom la ñu wax admissible ñooñu ñeent fukk lañ waaw. bu ñu xool pourcentage bi ñaata lan ak lan la ñu am par série. waaw boo xoolee pourcentage bi par série boo jëlee série littéraire boo jëlee téeméer yu nekk ñeent fukk yi ak juróom ñett yi admis nañ boo jëlee bac arabe boo jëlee téeméer bu nekk juróom benn fukk ok juróom benn fukk ak juróom benn ñooñu jàll nañ ba pare. boo juree ñi def science mooy bac S2 loolu boo ko jëlee moom juróom fukk ak ñaar yi ci téeméer yi admis nañ waaw. tey jii bu ñu doon xool est-ce que cas de fraude nemmeeku nañu ko ci jury yow. en tout cas alhamdulilah suñu jury moom vraiment amuñ benn soupçon sincèrement ça s'est bien passé la surveillance donc surveiller nañ xale yi bu baax a baax et vraiment amuñ benn problème ci problème mu fraude cette année incha allah. en français. En français, donc, on n'a pas eu de problème pour les cas de fraude. Donc là, on a réglé le problème en amont, c'est-à-dire à l'entrée, au niveau de la grande porte, du portail. Donc il n'y avait pas l'entrée des portables, c'était interdit, même dans le centre. On parlait même de salle, pas de salle, mais de centre, ok? Donc ça, c'est le chef de centre qui s'en est chargé, M. Keita, le proviseur. Il nous a été vraiment d'un grand apport. On le remercie beaucoup. Man nak ñaari jury manam ñaari série la doon saytu muy série S1 ak série S2 bu ñu jëlee série S1 amoon nañ foofu 5 candidats maanaam juróomi candidats
ci juróomi candidat yooyu yëpp ñeent ñoo admis d'office ci ñeent ñooñu am na ci kenn ko am mention assez bien ñoom juróom ñëpp ñëw nañ ok kenn ki rek moo am ci juróomi moo am admissibilité pour le deuxième tour n'est-ce pas beneen série bi mooy série S2 ci série S2 bi am nañ 399 candidats ak 9 absents ci série boobu noonu maanaam bi ñu xaymaa ba pare ñu ngi am 56 ñoo xamante ni admis nañ d'office ci 56 yooyu admis d'office am nañ ci ñett maanaam ñu am mention bien am nañ ci 9 ñoo xamante ni mention assez bien ñi ci des ñëpp mention passable lañ am pour admissibilité nag am nañ ci 88 ñoo xamante ni ñoom ils sont admissibles pour le deuxième tour ok pour le deuxième tour waaw maanaam loolu mooy xayma bi bu ñu xoolee taux d'admissibilité pour S2 bi am nañ 36,34% maanaam bu ñu waxee loolu mooy ñi nga xamante ne jàll nañ d'office ak ñi nga xamante ne jàll nañ pour oral deuxième tour bi noonu la demee bu ñu jëlee S1 bi moom 100% la maanaam am nañ 4 yëpp ñoo xamante ni sur 5 ñoom d'office lañ jàll ak benn koo xamante ni pour deuxième tour la boo xoolee taux d'admissibilité foofu 100% lay doon voilà maanaam lu ci gàttal loolu moo nekkoon statistiques yi ñu amoon ci résultats yi fii. muy jógee ci wàllum njàng mi ak njàngale mi dañuy daal di àddu jëmale ci lu jëm ci wàllum mbay mi fii ci réew bu Sénégal fii ci département bu Mbacké moom baykat yi xaat ñi ngi yuuxu di fësal ne daal li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum jiwu mi atum ren ji daal nañu ko tëralee ñoom d'accord ñu ci yooyu le kàddu ki ko yëkkati di Baye Ram Sarr mi nga xam ne moom moo jiite mbooleem baykat yi nekkee ci département bu Mbacké moom ma ngay fësal ne sax Macky Sall daa juum ci li nga xam ne moom moo di ñi nga xam ne ñoom lay tànn ngir ñuy séddale li jëm ci wàllum jiwu mi ndax jàpp na ni préfet ak sous préfet la ñuy jox li nga xam ne moom mooy ndomb ak tànk boobu ngir ñu séddale ko ñëpp ñi nga xam ne ay baykat la mu jàpp ne daal préfet ak sous préfet ñoom xamuñu lenn ci wàllu mbay kon jiw yi war nañu koo jël di ko teg ci loxoy baykat yi ngir ñu gën a mën a xam lan la leen mën a jural ëllëg ñu teewlu Baye Ram Sarr ci micro Lazare Touba. bi Macky ñëwee ñu defee ne loolu dana dañ dox yi nu Macky nag nii ma ko gisee bu fekkee ne dañut baykat yi moom lu ne mi ngi koy daj lu ne it mi ngi koy ñàkk waaye feeñut ndax jiw wi mi ngi ko soissonné goo xëye loolu daanaka lim leen jox sax joxoon ko baykat yi moo gënoon nim ko jox. ni mu ko joxee. waaw nin ko joxee mooy ñi nga xam ne dañoo dem bëgg alali réew mi dong nga tax ko de kenn ku ne dem def sa agré xam nga man sax waroon naa agré ni ñëpp di jënd gerte di ko joxe ndax yëf yi dafa neex te am na ci ñu jëndun gerte dañ koo jëndut ndax fii li ma fi gis waa ji ñang dëkk kër ñang ak Cheikh Bara Gueye laa fi gis seen jiw yi ñu mën koo woon ay nit waaye ku ko mooy jiw yi ñu fi joxe dara baaxu ci dara waaw loolu moom li gën a perdal baykat yi la tey rek dégg naa léegi ci rajo bi ku wax ne kër ngaan na lépp luñ fa jiwoon saxut tey dégg naa ko ci bëccëg te lu jafe-jafe yi mi ngi départ ci ni ko président doxalee dégg nga jiwu dafa am ñu ko moom jiwu ñey bay lañ koy jox ñu taxaw joxe ko waaye doo dem fekk ku bayut xamul luy mbay nga jox ko ay préfet ki ay sous préfet ki ay ñi nga xam ne dañ leen di teg ci département bi te lan war a def duñ ko def loolu lu yàqu looloo ko yàq. mu jógee ci wàllum mbay mi dañuy àddu jëmale ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum bokk moomeel yi trésor bu Mbacké nag di am gan gu yees ki nga xam ne moom moo fa nekkoon njiit la di Abdou Lahad Lo daal di koy yóbbu ca diwaan bu Pikine tuxal ko ki fa ñëw bees nag jógee ca Kébémer ñu koy woowee Abdoul Aziz Ndaw moom ma ngay fësal ne sax situation yi mu fekk li nga xam ne moom moo di trésor bu Mbacké daal lépp dal na xelam ndax ki fa nekkoon daanaka mën na ne saytu na liggéey ba ci anam bu mucc ayib moom Abdou Lahad Lo tamit di fësal gépp këyit gu nga xam ne nii moom Abdou Aziz Ndaw moom fa nekk ganuk trésor gi yittewoo na ko teg na lépp ci loxoom te jébbal na ko li nga xam ne moom moo di kër koppar googule ci anam bu mucc ayib ñu teewlu leen. kàddu gi lenn rek lay doon mooy sant ñëpp ndax liñ fi wax lépp du ci ak mbaax ak cant du lu ma leen fi defal yàlla xam na ne defal lu ma fi nit ñi lu jaar lañ fi wax loolu moom xam naa ko
seenu mbaax la ak seen yéene gu rafet xëy na gu ñu am ci man. leneen li ci des man maa leen di gërëm parce que buñ ma jàppalewul woon fii ba tey duñ toog fii di wax démb lee ñu def ci passation de service sëñ Abdou Aziz mi ñëw ñu jox ko service bi démb loolu personnel bi laa ci jiital parce que man fee liggéey damay toog fee rek ñuy liggéey di indi liggéey bu rafetu personnel bi ak liggéey bu rafet ak ñi ñu ko séqal moo tax ñu am résultat bu mel noonu ñu joxe ko service bi jox ko perception bi ci condition yooyu bépp kayit wu ñu laajoon wala document ñu jox ko ci condition yu rafet te kenn amut loo cay wax loola yaakaar naa mooy satisfaction bi te buñ ko amee personnel bi la d'abord ñi ñu ko seqal collaborateurs yi mu di administration territoriale muy chef service yi muy collectivité locale yi ñi ñu ko seqal rafetal guñ rafetal suñ diggante ak ñoom moo tax ñu am loolu. dem bi ñu defee passation de service bi monsieur le préfet gis nañ ne lépp jaar na ci yoon amul lenn loo xam ni rek soxla woon nañ ko am ci ay info suñ fa jógee ñi ngi ko seqal ci service déconcentré yi ñu def ak ñoom jëflante yu rafet yi li nga xam ne bii moom la courtoisie administrative digle yëpp dina matale ci suñu fànn bu soobee yàlla. suñu yeneen partenaires yi nga xam ne nag mënuñoo dem bàyyi leen ginnaaw mu mel ni mooy collectivité locale yi ak ñeneen yi tàllal naa leen sama ay loxo ubbil naa leen sama bopp it bu baax ndax loolu mooy li nga xam ni moo mën a tax ba ñu am ay résultats yu positif ñoom ci gestion participative ak locale bi ñuy def au bénéfice des populations mais aussi ñu nit suñu wàll ci gérer financièrement les collectivités locales loolu it mën a am ndam kon ñi ngi feddaliwaat suñu pas-pasu ànd ak yéen ci liggéey boobu tey ñaan bés bu ñu toogee ci bés bu mel nii nga xam ne bii mënul ñàkk ndax mën naa ne man lii moom c'est la fatalité administrative ala kuli al ku ci ne ci ñun di nga ko am suñ ci tollee suñ waree def bilan ñu gis ne kat su yokkuwul it fañ ko tegoon bougé wu fa. bu ñu jógee ci wàllum koppar dañuy daal di àddu ci lu jëm ci wàllum dem bi ak dikk bi. yu bés gële ñu génn ñi nga xam ne ñoom ñoo di safoor yi ci garage yu Dakar bu bees bi ci Touba ñu ngi doon yëkkati seen kàddu di fësal ni ki nga xam ne moom moo yor liggéey ba di Malick Niang daal tooñ na leen ndax li nga xam ne moom mooy liggéey ba na mu koy doxalee muccul ayib itam tegut benn yoon mbiram ci yoon ndaxte garage ba benn taw rek la dëkk bu sell bi Touba am mu daal di commencé taa xaat ba ñi nga xam ne ñoom ñoo di clients yi amuñu woon fu ñu teg seen tànk rax ci dolli itam li nga xam ne moom moo jëm ci jumaa ja ñu leen digoon ni dina ko fa tabax defu ci lenn yooyu le kàddu nag ko yëkkati woon di Idika ki nga xam ne moom moo di Malick Niang mi nga xam ne moom lañ joxoñoon baaraamu tuuma boobulee mu ngi fësal ne nekkul ci biir réew bi di Sénégal waaye wutal na ku nga xam ne nii moom moo ko yëkkati li le kàddu ñoom ñi ngay fësal ne sax ki nga xam ne moom moo di Idika moomulee am na yeneen soxla yu ko yitteel yu dut nag lijjanti li nga xam ne moom la ñuy tabaxee garage bi waaye itam ñuy fësal ne itam jaaykat yi nga xam ne ñoom ñoo toog ci buntu garage bi ak ci li wër ci biir garage bi yëkkati nañ leen budul benn yoon du ñaar yoon ngir ñu mën a lijjanti lu jëm ci wàllum assainissement bi ci biir garage bi ñoom ñoo ñu lee bañ ki nga xam ne nag moom moo yëkkati yooyu lee kaddu di Cheikh Mbodj mi ngi ko yëkkati ci kaddu ki nga xam ne moom moo di Malick Niang ñu teewlu ko. ginnaaw yàlla ak yonent bi Malick Niang defe naa ñëwul rek jël garage bi borom dëkk bi moo ko jox garage bi ndax dañ koo jox ay milliards yu war a tabaxe garage bi wala joxuñu ko wala ci garage bi la war di sottandiku di liggéey garage bi loolu dafa war a leer askan wi dégg nañ mu wax ni dëkk bi ay borom mi milliards a ngi ci waaye sens dafa gën licence Malick Niang sens bi mu am ci garage bi Serigne Touba ko jox garage bi di ko liggéeyloo mu nekk contrat boo xamante ni si xaaja gut kon nag ki liggéeyam xaaja gut waragoo koo mën a contesté mu mel ni lii ma yor këyit la woo xamante ni si Malick Niang moo ko bindoon adressé ko le sous-préfet de Ndam. lan moo ko taxoon a jóg li taxoon mu jóg mooy bi ñuy séentu nawet Malick Niang yebal na ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal ne nañu wax ñi nga xam ne dañoo occupé trottoir yi ñu jóg pour que Malick Niang mën a defar trottoir yi ba bu tawee du taa Idika moo dem influencé ñooñu ni leen bañ leen parce que da leen fee bëgg a jëlee
Malick Niang dem na ca sous préfet wax ko war na cee mën a jël ay matuwaay xaj na jëlu ko ci loolu moo tax muy wër di wax. duus yi tëjuñu ko ñetti duus a ngi fi yoo xam ne benn bu ne am na fukki duus yi cabinet muy 30 cabinet ñaari duus yi dañu ñëw ñu ni duus yi dafa bari parce que côté bu nekk ñaar lañ fa defaroon ñu arrêté benn ñaari duus yi ñu bàyyi ko noonu nit ñi di ci dem bëgg koo yàq ñu wut ay briques fatt buntu yi en attendant que ñu ciy delluwaat ci liggéey bi. jàkka ji muy wax fii ñu taxaw tey jàpp nañ ni bu sëñ Sidi Moutar duggoon ci garage bi sëñ Mor amul fu mu mën a dal fudul fii ñun ñoo dem ñaan Malick Niang fu ñuy toog di dallu Malick Niang dégg naa mu ni bi ñuy ubbi garage bi sëñ Cheikhoum Darou Rahman nit buy wax day wax te yàlla tax Diagne Sarr mii moo nekkoon adjoint bi fi sëñ Cheikhoum Darou Rahman di ñëw di fi teg xeeru jàkka boobu xamuñu ndax Malick Niang dina tàmbali dinañ ko jox chantier bi wala déet loolu moom fekkee wu ko amu ci xalaat lu muy wax la di ko tàndale ñun ñoo ni Malick Niang may nu mbaar mu nuy yendu fee ñu teg xeer wi xeer waa nga ne bu ngeen paree jël leen ko ay caméra ngeen yor loolu mooy li nga xamante ni si moo fi ne. bu ñu jógee ci wàllum dem ak dikk lañu daal di àddu jëmale ci li nga xam ne moom moo di wàllum politique Macky Sall amul benn yoon moyen wu def waxeet ndax taxaw na ci àdduna wërngal këpp fësal ci moroomi naataango mi ne juróom-ñaari at yi nga xam ne fal nañ ko du ko toog ci réew bu Sénégal juróomi at yi rek lay toog ki ko fësal di Aïda Mbodj mi ngi ko wax nag ci ay bés bi lay ñu génn ginnaaw ba muy yaatal li nga xam ne moom moo di kuréel gu bees nga xam ne lancé na ko ci réew bu Sénégal tuddee ko Alliance nationale pour la démocratie ànd saxal liggéey moom Aïda Mbodj sax ma ngay yëkkati lu toll ci 1 million ci kopparub CFA jagleel ko ñi nga xam ne ni ay jigéen lañu yu nekkee fii ci département bu Mbacké ñu teew lay dem Mbodj. dañu ñëwoon Mbacké parce que ku nekk xam na ni Touba mooy xolu Sénégal soxna Joojo Ñaan bi nga xam ni ci digg Daaru Xuddoos la dëkk ñëpp xam ko muy responsable politique def une forte mobilisation tey ànd koog sërëm yi mu ko àndal ak kilifa yi mu ko àndal ak cheikh yi mu ko àndal invité ñu dans le cadre de l'élargissement de l'alliance ci maillage bi nga xam ne ñu ngi koy def ci Sénégal def nañ ko tey fii comme ni ñu ko waxee di ngeen ñu dégg semaine prochaine ci yeneen gox yaakaar naa ne loolu moo ñu andi ñu profité waale ci nag wax évoquer question d'actualité yi nga xam ne moom moo agité aujourd'hui réew mi te ku nekk xam na ni tey li nga xam ne moo ëpp importance ñu di ko wax mooy Sénégal yëpp ñu ngi leen di nax di leen réeral ba ñu yaakaar ne mandat wu président Macky Sall bi dafay dem ba 2019 président Macky Sall nag ñu ngi naan am na ku waxoon waxeet kooku amoon na moyen yi xëy na mais moom amul moyen wax waxeet parce que dafa toog ci diggante entre les deux tours candidats yi yëpp fukki candidats yi ak juróom ñëpp éliminé wu ñaari candidat rek des benn candidat bi di le président Ablaye Wade 2008 la jëlee mandat bi jëlee ko 5 ans yóbbu ko 7 ans moom gëmul woon ne dina nekk président mu dige boobu nag moo andi tey mu am jiixi jaaxa boobu nag dama ne bu dee ndox ak suukar dina ko naan bu dee kaani dina ko siicu mais dara mënul tee 5 ans lay def amul moyen wu def leneen lu dul loolu amul moyen yi moom xam na ko ñun xam nañ ko ñun ñoo nekkoon mais amoon nañ nag ay pexe yoo xam ne ñun ñëpp ko daan defandoo xam nañ pexe yi moo tax ñu xam ne 2017 dina am élection li ci nekk moo di xam na ne amul bilan xam na ne liggéeyul dañ koo juumloo dafa nekk di yëraate di nekk di jiiñaate di nekk di tuumalaate ba amul bilan bi mu toogee ba xam ne at ak genn wàll ko dese amul bilan mu bëgg ñoo nax ñun ñu ko séqal mais dama koy yëgal ni ko mënuñoo nax xam nañ ne amul moyen wu bañ a respecter parole am. bu ñu jógee ci kàddu yu Aïda Mbodj yooyu la yeneen kàddu di ki ko yëkkati di Papa Diop di fësal ne daal li jëm ci procès Hissène Habré mi nga xam ne nekkoon na fi njiitu réew bu Tchad te ñu koy toppee lépp lu jëm ci faagaagal lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama ba ñu tàmbale woon li nga xam moo di procès am ci ay bés bi lu ñu génn ci réew bu Sénégal moom Pape Diop moom lay jàpp ne ni daal réewi tugal yi ba nëgë ni ñi ngi wëy di wañ loxo réewu Afrique yi ndax jàpp na ne lu jëm ci wàllum procès boobule waa tugal ñoom ñoo wax sant ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa ci réew mi ngir ñu daal di tàmbale boobule procès yi les kàddu nag mu ngi ko yëkkatee woon moom Papa Diop njiitul bokk gis-gis bi nga xamee ne doon nañu daloo permanence bi nga xam ne am nañ ko fii ci département bu Mbacké ñu teewlu ko. oui am naa ci gis-gis parce que président Hissène Habré yàgg na Sénégal kenn inquiété ko ci dara waxuma nag def na wala deful loolu duma ci dugg détail boobu mais li nga xam ni moom laa d'accordul mooy lu tubaab yi bëgg rek ñu def. parce que en fait tubaab yi ñoo bëgg ñu juger Hissène Habré loolu tubaab yi OLG yi depuis boobu ñoo ciy xeex président Abdou Diouf jéem nañ ko def
xoqatal ko mu bañ président Abdoulaye Wade la même chose moom nag mu ñëw jàpp Hissène Habré jugé ko parce que Occident dañu bëgg ñu juger Hissène Habré loolu rek la man nag du ma ko koo xam ni damay xool ci tubaab wala may def pour tubaab li mu ñu def doy na sëkk doy na parce que tubaab bëgguñu ñu du ñu defal lu baax fi ñu nekk tey situation bi tubaab yi ñoo ñu ko indil alors bu fekkee ni loo xam ni tubaab yi bëgg nañ ko rek ñu def ko du ñu dem fenn donc waxuma nag ni président boo xam ni nekk nga sa réew boo fotee boo wàccee waruñu la jaarale ci yoon waxuma loolu de dama wax ni bu ñu liggéey ci ndigalu tubaab yi loolu laa bëgg a wax. non waxuma cour pénale internationale même cour pénale internationale dictat bi nga dénoncé daal. dictat bi laa dénoncé même cour internationale cour pénale internationale pour man affaire la boo xam ni africains yi rek lañ fay jugé mais fële Yougoslavie ex Yougoslavie ba mu amee li fa am ci ay atrocité ak feneen dans beaucoup de pays mais africains yi rek lañ ko mais waxuma ñu jugé man daal dictat tubaab yi lay dénoncé que ça soit muy cour pénale internationale wala fii Sénégal. ci wàllum politique ba nag ci la ñu koy daal di ndar keppe xibaar yi UJTL bu Touba di kuréel gi nga xam ne moom moo lëkkale ndaw yi parti démocratique sénégalais yi ci réew bu Sénégal ñoom nag def nañu ab communiqué yëkkati ay kàddu di fësal ne daal conseil décentralisé yi nga xam ne nii moom Macky Sall ma ngi koy def ci biir réew bu Sénégal ña ngi koy laaj bilan bi nga xam ne nii tukkee na ci ak itam li nga xam ne dig na ko région bu Diourbel mu daal di koy def waaye itam yëkkati wàll nañu kàddu di fësal ne war nañoo libéré seen natango yi nga xam ne ñu ngi leen tëj ràpp ci kaso bi bokk na ca Toussaint Manga ak Serigne Assane Mbacké ñu ngay daal tam fësal ne imam yi nga xam ne dañuy mbubboo l'islam di taxaw di wax lu jëm ci wàllum politique ci biir jàkka yi nañu ko bàyyi waaye itam fësalal nañ seen janoog beeg taskatu xibaar yi di xamle ne suñu diplomate daal Macky Sall war naa tànn bu baax a baax ñan la koy def ba Sénégal ñu gën ko mën a représenté fi nga xam ne moom moo di ci àdduna wërngal këpp ci anam mu gën a mucc ayib yi lee kàddu ki koy yëkkati nag di bàcci soog di ki nga xam ne moom moo jiite UJTL bu Touba ñu teewlu ko. dañu joxe suñu xalaat ci actualité bi nga xam ne tey moo dominé ci réew bi liñ ci njëkke mooy ñi nga xam ni dañu nekk ay otage politique te lenn waralul seen jàpp parce que dañoo contre nguuru Macky Sall suñu frère Toussaint Manga Serigne Assane Mbacké ak Victor Diouf nit boo ko jàppee da ngay wax ni lii nga ko jàppee ñu àtte ko bàyyi ko bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy ñaawlu te ñu ngi ñaan Macky Sall mu bàyyi leen parce que ay njabootu jàmbur lañ ñooñu dañoo yaakaar ci ñoom parce que dañoo war a yor ay njaboot. ñaareel bi mooy UJTL Touba mu ngi mettitlu di ñaawlu wër-wërloo bi ak tappale bi nga xam ne Macky Sall mu ngi koy def tudde ko ay conseil des ministres décentralisé di ko def ci région yi. parce que ñun jàpp nañ ni bi ñu koy jox réew mi dafa ni woon def na 10 000 kilomètres xam na jafe-jafe askan wi léegi lan mooy njariñu bëgg deuxième mandat moo waral fu mu dem digg fa ay milliards ba tax na dig na Sénégalais yi plus de 3000 milliards yoo xam ni lépp dañoo jàpp ni ay tappale la ay promesse la yoo xam ne du ko def ndax moom bu nekkoon day def ba léegi wax dëgg yàlla ñaar fukki weer ak juróom du jëli oto jëli essence jël l'argent contribuable sénégalais di ak ay hébergement ci ay hôtel ànd ak ñim faral dëkk bu mu dem ñu def fa ay folklore ña fay seen nit ñu woo leen financé leen tudde loolu conseil des ministres décentralisé loolu ñu ngi koy ñaawlu te loolu dafa war a jeex te il est temps que mu defal ñu bilan ndax mbir boo ko entamé boo toll ci benn barab bi war ngaa toog nga natt Macky Sall dañ koy demander mu defal ñu bilan conseil décentralisé amul fenn foo xam ne tey mën nañ fa joxoñ ni lii moom moo ko def ci conseil des ministres décentralisé yi ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci région de Diourbel te dëkk Touba ñu ngi laaj 229 milliards yi nga xam ne moom annoncé woon na ko fii ci région bi mu wax ñu fan la ci toll ndax démarré na ci dara lu dul xeeru bi nga xam ne teg na ko muy Ila Touba te ñu ngi xaar réalisation ñetteel bi mooy ab imam dañ ko naw fii Sénégal ab imam waxi yàlla lañ ko xamee ab imam ay hadis lañ ko war a xamee mais bu ñu demee ba ay imam yoo xam ni ay politiciens lañ ñun noonu lañ leen mën a jàppe laqatu ci ginnaaw jumaa yi ak jàkka yi bay dugal seen kàddu ci doxinu réew mi naan Macky Sall mainteniral sa mandat 7 ans loolu lu ñuy ñaawlu la mais Macky Sall tey mu ngi jël ay njabootam ñoo xam ne amuñu benn formation mënuñu leen a wax lenn ci corps diplomatique bi ni def nañ ci carrière boo xam ni carrière bu extraordinaire lañ ñuy jàpp suñuy diplomate di leen dóor ci ay aéroport
li xew démb ak Tamsir Faye dafa ñaaw. jërë ngeen jëf mbokk yi ci loolu ci lañ daal ndar keppee xibaar yi leen dig daje ayu bés ba la ñu dëkk man li leen fàttali mën ngeen télécharger application Al Azhar Touba bi ci www.altouba.com application bi nga xam ne moom moo leen di permettre ngeen gën a am suñuy information ak li nga xam ne moo di vidéo yi ak émission yi ak lépp li nga xam ne mi ngi xew ci dëkk bu sell bi di Touba ak àdduna wërngal këpp ñu ngi leen di sant leen gërëm ci seen fidélité di leen dig daje beneen yoon jërë ngeen jëf.